li nga xam ne moo jëm ci wàllu moodu-moodu yi ñu gis ne moodu-moodu yi bëri ñoom it ñu ngi commencé def ay vidéo ak wax ne état bu bees bi ne leen yokkal nombre d'années yi pour que véritablement ñoom ñu mën a dugal ay oto parce que tamit loolu aussi boo ko seetloo dafa nekk loo xamante ne dëgg la da ngay gis da ngay gis ay oto yoo xam ne fii Sénégal mais boo ci yàlla tere boo ci defee choc bu ndaw mais ñi ci nekk yëpp dañuy am problème parce que oto bi du organe bu normal du dara lu normal oto boobu tey jii ñu ngi ko bàyyi muy daw ci biir réew mi ñu gis benn oto boo xamante ne mu nga nekk Europe climatisé lépp ñu ne non dafa weesu 8 ans mënut a dugg ci biir dëkk bi loolu aussi moo tax appel la boo xamante ne nii moodu-moodu yu bëri ñu ngi koy lancer le nouveau gouvernement le président Bassirou Diomaye mu yombalal leen mbir yi maanaam daal di yokk nombre d'années yi am na ci ñu bëri ñu jàpp ne régime Ablaye Wade bi nga xam ne moo ko defoon juróom-ñetti at li taxoon mu defoon ko peut-être xëy na amoon na fi ay entreprise yu fi nekkoon doon jaay oto waaw looloo taxoon pour mu dimbale entreprise yooyu mu ne woon nañu wàññi diir bi mais gis nañ ne maanaam da ngay gis ko am oto fii Sénégal oto ba dem ba pourri nga yóbbu ci tôlier bi mu tôlier waat ba mu jëntalement bi léegi waxatuñ wàllu tôlerie bi mais organes yi dañuy dem ba da ngay changer waaw kooku tey ji buñ ko yombalalee mu am oto boo xamante ne nii def na 15 ans mu dugg fi climatisé mais kooku dootul toléré ti beneen bi ci topp mooy li nga xam ne nag moom mooy chaque jour douanier yaa ngi ciy jàpp nit te taxul sénégalais yi arrière douanier yi ñu ngi ciy jàpp nit da ngay gis koo xam ne dafay yor otoom dawal ko ba mu màgget mu dem ca beneen dëkk fexe ba jël oto ba dugal ko ci biir dëkk bi daal di jël oto bi yëkk ko ci moo tax toujours douanier dañuy def ay contrôle ñoo dañuy jékki-jékki rek fekk nit ku gaare otoom ñu ne la ñu xool oto bi bees ñu ne la yëkkatil capote bi nga yëkkati capote bi ñu ne la ñu xool sachet bi laaj la kayitu oto bi su fekkee ne gis nañ ne sachet bi ak kayitu oto bi correspondrul ñu jàpp oto bi yooyu yëpp douanier yi ñu ngi ko commencé comprendre muy deal bi nit ñi di def ci oto yi kon tey ñooñu tey jii buñ lañ yombalelee oto yi ñu defoon ko par exemple ba 15 ans wala 20 ans oto yi di dugg si mais kenn dootul defati oto rim li gars yi ñoom li ñuy ooyee xawma rim wala oto ligne kenn dootul dem yor oto ba mu màgget nga dem jëndi uti ji beneen oto bu bees ci beneen dëkk yaa ngi dégg dugal ko fii daal di jël yow sa oto bu màgget ba daal di ko ca yëg parce que lii koy def loo tey jii ñiy yëngatu ci wàllu oto yëpp c'est parce que dañu amul possibilité mën a am oto yi bàyyeekoo ca biir dëkk ba di dugg fii te oto buñ ne ëppal na 8 ans rek dagal ëpp boo xam ne nii matalul 8 ans bu duggee fii ci biir Sénégal day cher te rax ci dolli di nga gis tey jii ay village yoo xamante ne ni sori goo xamante ne léeg-léeg nit tawat fa ñu ne poste de santé bi fa nekk oto amu fa mais dañuy xool ca biir dëkk ba kenn ku fa am oto ku yóbbu nit ku ñëw jël malade bi pour buñ ko waree référé yóbbu ko feneen waaw bu tombee nag oto yi dugg si mais nit ñi dañuy am possibilité de kër gu nekk mën a am oto parce que oto nécessité la bu ñu wax affaire u Dakar kese yem ci parce que bu ñuy wax oto ñu bëri dañuy xalaat Dakar mais am na dëkk yu sori yoo xamante ne nii ñu ngi gis nit a ngi tawat ñu koy teg ci ay saret di ko yóbbu nga foog ne dëkk ba bu amoon oto wala mu am ñenn ñu nekk ci dëkk ba ñu am ay oto mais yooyu du am parce que da ngay gis koo xam ne da koy def fi sabilillah da koy def ngir yàlla ne même district sanitaire bi fi nekk wala dispensaire bi fi nekk wala poste de santé bi bu ñu amul possibilité xaaral ma génne sama oto yóbbu malade boobu jaamu ci yàlla mais maanaam ñàkk a dugg oto yi ci biir dëkk bi ak nombre d'années bi nga xamante ne nii Ablaye Wade bàyyi woon na ko fi wax dëgg yàlla gis nañ ne moodu-moodu yi bëri ñu ngi ci lancé le président Bassirou Diomaye mu yokkal leen nombre d'années yi su ko defee oto yi mën a dugg si ci biir dëkk bi sénégalais yi aussi ñëpp ñi amoon yéene mën a am oto ñi nga xamante ne ñu ngi daan def yenn yi di jël ay yor seen oto dawal ko fi ba mu màgget ñuy dem jëndi ji beneen beneen oto bu bees ci beneen dëkk jël ko yëkk ko ci yooyu day dañ donc loolu daal ñu ngi ci lancé le président de la République di ci lancé le ministre
du transport El Malick Ndiaye ñu mën a jàppale moodu yi wax dëgg yàlla pour que véritablement ñu yokk nombre d'années yi pour su ko defee nit ñi di mën di dugal oto su ko defee sénégalais bu am yéene yi mën a dugg jënd oto mën a jënd oto mais tolériwaat yaa ngi dégg wala changer organe changer moteur wala nga dem ba mu yàgg mu leer na ni kii toléré mënatu ci dara changer organe mënatu ci dara ñu ci bëri dañuy obligé di def loo xamante ne nii loi bi nanguwu ko dañu mujj obligé dem yor seen oto bu màgget dem ci beneen dëkk jënd fa oto bu bees bu mel noonu jël ko yëkkat ko ci parce que dëkk ba ñuy dem dëkk ba ñuy dem di jëndi ji oto ba xëy na dëkk ba bu ñoom jox seen loi wu dëkk defaguñu ne maanaam ndàngami at bi bu ko oto amee du dugg ci biir dëkk ba sénégalais dañuy obligé di def loo xamante ne nii gënalu leen douanier yi aussi di leen jàpp chaque saa su ne douanier dañuy jàpp dañuy jékki-jékki rek dugg léeg-léeg ci gaara su taxi yi sax fekk taximan yi tax ñu ne leen ubbi leen capote ubbil capote bi ñu xool carte grise bi boo ndax correspondre na ak sachet bi des fois sax am na ci yeneen système yi ñu dem ñoom am nañ ay jumtukaay yu ñu koy xoolee mais loolu yëpp li ko indil parce que xam nañ ne nit ñaa ngi dawal oto yoo xamante ne nii parfois day màgget ñu jékki-jékki gis ne oto bi nga yoroon dafa gën a bees fan nga ko jaarale douanier yi am nañ information mais dañ koy topp ba xam ko jàpp leen te yooyu yëpp yaakaar naa ne bu ñu yokkee nombre d'années yi dana tax wax dëgg yàlla yooyu yëpp mën fi wàññeeku nit ñi di mën am possibilité xam nga jënd oto boo xamante ne ëpp na 15 ans parce que des fois nga gis yow fii des fois nga gis mais Ndakaaru rapide wala ci yeneen dëkk yi des fois nga gis oto bu ñu ne 305 la wala 305 wala 307 nga gis ko lépp a ngi lang mu yëpp ay nit fële ñu bàyyi Europe benn oto boo xamante ne nii nee nañ sax def na 20 ans wala def 20 ans wala def na 15 ans nga gis clim bi dox lépp di dox organe bi dox ñu ne mënut a dugg fii ci biir dëkk bi loolu président Diomaye wax dëgg yàlla moodu yi ñu ngi koy sàkku te xam naa ne loolu bu fekkoon ne jël nga ci décret pour yombalal leen ñu oto yi dugg yombalal aussi sénégalais yi nga xam ne dañuy bëgg jënd oto di indi dana tax wax dëgg yàlla gis nga yi am yëpp gis nañ ne ay organes yu normalul da nga gis oto yoo xam ne dematuñu visite parce que xam nañ ne buñ demee visite technique dañ leen di jàpp seeni organe normalul dañ koy changer ba sonn te lu tey bu fekkoon ne oto yi bees yi dugg si nañ rek dana am lu bëri loo xamante ne nii oto yi nga xamante ne nekk na bitim réew te bees la donte nag âgé na mais dafay bees fii parce que day bu ñëwee fii da ngay fekk organe yëpp normal yooyu daal su ci président jëlee décret dina dimbale nit ñi dina dimbale sénégalais yi nga xam ne nekk nañ ci bëgg jënd oto njëg gi sax day daal di yomb nit ñi mën a am oto waaw mais yor oto boo xamante ne foo daw muy lang ñu may la possibilité nga mun ko dawal fii ñu tere benn oto boo xam ne def na 15 ans aussi loolu ça pose problème président yi ko fi jëloon nit gis nañ ne carrément lii mooy résultat yi nit ñi léegi dañuy obligé di def loo xamante ne loi bi nanguwu ko di jënd ay oto fële te douaniers yi dañ koy xam parce que am nañ ils sont très bien informés di jàpp nit ñi parce que ñu ngi dugal ay oto yoo xamante ne jaarul yoon loolu nag président bu ci jëlee décret daal di yokk nombre d'années yi dina baax loolu jaa ngeen jëf